xafisahullahu wa raahu wa ayadahu wa nasara ni mu koy defee ci at mu nekk buñ jubee bis bu màgg bii am na kàddu yu muy jëmale ci mboolem taalibe yi ak mboolem jullit yi ak réew mi ak àdduna si yëpp noonu mu ko daan defee mooy ni mu ko daan defee yàlla na ko yàgg a def lool ñu yàgg koo fekke lool ay ati at yàlla eggale yéenam bi yëpp ba lenn lu ci nekk mu amee ko nam ko bëggee barke Cheikh Khadim ak ci barab barke bis bu tedd bii nga xam ne ci la ñuy jëm. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi. mbokk yi yëpp. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare. di leen seereel sunu cant. ndax gannaaw bisub cant la. boroom dafa waxoon ne dafa bëgg ko santale. kon nag. day cant yu bari. ay cant yu bari day daje ci moom. bala nu ko santale. dañ koy sant moom ba noppi. santal ko diggante ak boroomam. sant ko diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sant ko diggante ak boppam. sant ko suñ diggante ak moom. doora nag. jublu ci ndigal li. doora nag jublu ci ndigal li. muy santale ko. santale ko boroomam. kon nag alhamdulilah niñ ko daan defee rek. kenn ku ne la nga mën ci lu baax. nga am ci pëstéef. jëfandikoo ko. ngir santale ko. loolu rek mooy li ci am solo. naa jiital alxuraan ji. niñ daan jiitalee alxuraan ji. kenn ku ne na am pëstéefu bu ko mënee. jàng ñetti kaamil. bu ko mënut it te man benn it. ba tey baax na. bu ko mënut te man koo jàngalu it. ba tey baax na. la ca des lépp nag. na ma ko waxee woon rek. kenn ku ne lu mu mën ci lu baax. lu mu xam ci lu baax. na ko def ngir santale ko boroomam. loolu rek mooy li ci am solo. te nag gën a góorgóorlu nag bu baax nag. du ku ñuy roy. sëñ bi moom. du ku ñuy roy. ndax mu ne su koo roy. waaye nag mën nañoo def suñu kem kattan. boolewul dara boromam. sëñ bi boolewul dara ak boromam. lu dul yonent bi mënu ko joxoñ. moom mi mu ko joxoñ. yonent bi mu ko joxoñ. doxinam wépp. doxinam lépp rek jëm ci borom. jëm ci yonent bi. kon loolu du kuñ mën a roy. kenn du ko jéem sax. waaye nag nañ def suñu kem kattan. nekkal ko ci ni mu ko bëggee woon rek. fexe mel niñ bëggoon mu mel ni. bu nu mënee suñu kem kattan. lu nu mën suñu kem kattan. nu gën koo jublu. gën a jublu suñu borom.
lu nu mën suñu kem kattan. lu nu mën suñu kem kattan. ñu gën a dumóoyu adduna. nu gën a dumóoyu adduna. ndax noonu la ko bëggee. ndax noonu la ko bëggee. ba leen koo sant. ba leen koo sant. nekk da ngay nekkal ci li mu bëgg. da nga koy nekkal ci li mu bëgg. li mu bëgg nag. la mu bëgg nag. mooy jublu yàlla. mooy jublu yàlla rek. dumóoyu it adduna. dumóoyu it adduna. bu ko defee nag. bu ko defee. diggante bi. diggante bi. lu nu mën suñu kem kattan. lu nu mën suñu kem kattan. ci def ndigal. ci def ndigal li. bàyyi tere yi. nu di ko def. suñu kem kattan. kon loolu. mooy doxin wi. nan ci góorgóorlu bu baax. loolu kon bay ba mu jox sëñ Bass kàddu gi ndax buñ duggee foofu duñu xamati fu ñuy yemi. kon li ci des mën nañ ko jox sëñ Bass rek mu eggale ko. kon sëñ Bass eggaleel kàddu yi ni ñu ko daan waxee ak ni ñu ko daan defee rek. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi alladi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wassalatu wassalaamu ala man bu'itha mualliman sayidina muhammadin safwati bani adnan wa ala alihi wa sahbihi ahli al ihsan wa radiyallahu an baqiyati salaf wa qudwati al xalaf faxri diini wal watan mawlana al abdi al xadim ahmad ibni muhammad ibni habibillah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ci ndigalul sëriñ bi ak kàddu yi may yónni ci bokki taalibe yëpp ak bokki jullit yëpp te ñu xeebu lool ci jottali ko ci ni ñu ko war a defee waaye ni mu ko waxee léegi rek ñu jéem rek suñ kem kattan ndax kàddu yam daa wax ay kilifaam rek benn baatam moo gën suñ junniy baat foofa la ko suñ borom teg kon ñi ñëpp di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ndax dundam gépp fii mu wax ci diggam ak sëriñ bi rek foofu la ne dundam gépp ak jaamu yàlla dundam gépp liggéey Sëriñ Tuubaa képp la ko doy sox doyoo ko leneen kon yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér kàddu yi nag li ci jiitu mooy nuyu bokk jullit yëpp ñim bokkal lislaam ji yëpp di nuyu itam bokki réew mi yëpp di nuyu bokki taalibe murid yi nga xam ne nag ñoom la sañu digal sañ leen a tere ci bis bu màgg bi nga xam ne mooy bis bi nga xam ne li doon sabab si mooy sëriñ bi dafa def li i'tikaaf fii ci jàkkee sëriñ Mbàkke Madina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ànd ak waa ahlu badrin yëpp sëriñ bi nag ba mu leen gisee amatut jàmm amatut dara lu muy xalaat lu may xemmeem seen cëriñam mu wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama yitte jëpp de mooy bokk ci ñi rasulullahi xamal ko ne ko ñii de bokk ci ñoom faat na ndax lu ko daa maye daa jeex mooy tuur deret amatut kon li fi des mooy jihaadu nafsi boobu nag mu wax ko ne ko dañ la teg natt yu métti yoo xam ne dana diis lool yoo xam ne yeewaa na koo xam ne buñ ko tegee mënoon naa nekk wàllu àgg ci yàlla waaye da ak ngëm mën naa dem bari ki ko wat sëriñ bi ne ko ruugi de laa bindut ba xam lu mu attana lu mu attanut waaye bu ko attanee rek jom ji attan na ko mu ne ko ne natt bi kenn du la ci dimbale kenn du la ci jàppale mooy astaxlisoo li nafsi waaye sëriñ bi daal di sartante mu sarte moo ko ne kon nag ñaar dana ci am
dëkk bii nga nekk muy Touba da nga koy daal di génn ndax yaa ñaanoon sa borom ne ko bu fi wenn ay mën a tabbi kon aw ay mun laa jugee di fenn di la fekk ba jaris it am na sa waajur yu ñuy wax Serigne bu soobee mi ngi dund te nitu yàlla la te mi ngi jël ay ñaan di ko jëmee ci yow li fi mi ngi dund natt bi du ma agsi ci yow moo tax Serigne bi daal di génn dëkk bi dem Mbàkke Bari ngir xaar fa nattu bi nag Serigne bi def ko rasulullahi xamal ko ne ko nattu bi ne mboolem shayatinul insi wal jinni yëpp lañ lay booleen muy nattu yu saahir ak nattu yu baatin saa su bis bi agsee nattu yi la tegoon dañ koy fulaat ba mu yokk Serigne bi di ko dékku ba samaani xëy jinni yi mat ba nattu bay jeex nag ci at mu mujj ma Serigne bi wax ne rasulullahi da ko xamal ne ko mboolem shayatinul insi wal jinni yëpp maase nañ dajaloo ngir jéem a seet nuñ jëme ci sa jëmm ji te yaakaari mbooloo du ma ko tas kon nag na nga seet nooy def sëriñ bi nee na mu am jomi jéem a dékku natt bi nee na bañ songee jëmm ji ba jëm si ci moom nag alxuraan soppaliku jëmm dox di gëm ñoom suñ boo xamal ko ne ko foofu la na nattu bi di jeexe waaye li ma li ci jëkk a faye mooy waa Banu Israayil yi ngay jamonoonteel yëpp ndax ku yàlla sàkk ku ne bind la këru àjjana bind la këru sawara mboole waa Banu Israayil yi ngay jamonoonteel yëpp seen kër yi ñu leen waajaloon yëpp may naa la ko Serigne Touba ne ko defaat naa ko addiya saxaaba yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne ko man de dara du jóge ci man di dellusiwaat Serigne bi nag ne ko kon dencal ma ko ba ëllëg ndax sama waa kër yi bopp yi jombale naa leen àjjana juñ xaroon kenn di leen ko jox ñëpp la fàggul àjjana kon nag dencal ma ko ba ëllëg bu demee ba àgg bis penc képp ku ma ci war dimbale ma dimbale la ci kon Serigne bi kenn mënu koo fay lii jaada rabbi bil manasili lada taxarrubi mutayiban lil xalada inni jahaltuha hadaya li shahab radiya anhum man xamaani han shahab kon mooy kër yooyu nga xam ne joxoon na ko kon nag bis boobu mooy bis bi nga xam ne ci la sëñ bi digle ñu sant la ko ci yàlla wax ne na ko ci ñëpp sant la yàlla li tàmbale ci ganaar ba ci gileem lu ci waay mën na ko ci defar dan nag mi nga dajeeg ajjuma ñaar fukki fan ak ñett ci weeru août wi sëriñ bi neen mu koy fàttali ñëpp di ko yëgal bokk julli yëpp di ko yëgal bokk taalibe yi nga xam ne nag ñoom la sañuy digal sañ leen tere di ñaan nag bis bi ñu àgg ci ak jàmm ndax xam ne ne Sëriñ Tuubaa bisam bi ñëpp a ko bokk mboolem ko di julli rek ndax ni mu ko waxee rek wahabta lii kaw na jamihil awliya ahibati fii ka analta mayliya def nga ci mboolem koo xam ne wàllu la rek ak cofale sama digg moom loolu nag moo sar ba àdduna sépp maase ci bëgg ko kon nag sëriñ bi naan mi ngi ci soññi taali bi yëpp di leen soññ it ñi bokkal Sëriñ Tuubaa di leen sant ak mboolem ñi nga xam ne seen maam yi ñoo àndoon ak sëriñ bi ba sëriñ bi defal leen lam leen defal di sant mbokk taali bi it ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne ànd nañ ko ak moom te li ci mujj ñu nekk ci ba ndëgg ni mooy daare Cheikhul Khadim ji nga xam ne tàmbali woon na ko ba sori na ba la ci des bëriwut waaye ba ndëgg ni ñu ngi ci liggéey ba mu ngi leen di sant ci li weesu lépp di soññaat bokk taali bi yëpp ñoo xam ne liggéey bi du àgg ndax murid moom du wàcc du noppalu ndigal lu jeex rek leneen ak siwaat kon nee na mi ngi soññ bokk taali bi yëpp ak ñi bokkal sëriñ bi ak ñi bokkal yoon wi yëpp ni mu sant bokk jiit yëpp nag ndax moom xam na ne fii mu toog dafa doon Serigne Touba Serigne Touba dafa doon rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kon ñëpp la fi nekkal la Serigne Touba doon naan yaa malikal mulki yaa man jalla an xawdin irham jami'al wara yaa hadiyan rada foofu la toogee mooy nekkal fi adduna sépp kon mi ngi ko yëgal adduna sépp di ko yëgal bokk julli yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu minni llahu inda jeewali إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بذين الأسود الكدري
màggaluk Touba 2024 fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay gi bés fi Seexul Xadim xeewoon ci këram gi ci Mbàkke Baari